asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di feddle suñu kóllëre ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi saa yu nekk ak suñu cofeel tey nag dañ leen indil gént boo xam ne bari na nit ñi liñ ko fiy laaj te xañ na sax leer boo xam ne ñaari boo amee seetlu rek da nga war a xam ne ak sant la muy gént di sant yàlla wala ñu ne la dama gént gis ci asamaan si ñu bind ci lu mel ni alhamdulillahi rabbil alamin loolu nag ñaari ku ko gént ndimbal lay doon ci ak wàll ak wér lay doon ci ak wàll ak texe lay doon it ci ak wàll ndax bu fekkee ku nekk ci ay jafe-jafe la wala ay tartar gént di sant yàlla moom ci boppam moo xam cant gi da ko jaarale ci baatub alhamdulillah wala da ko jaarale ci kàllaama boppam loolu lépp jafe-jafe yu teggiku la ay jafe-jafe yu teggiku la ba tey ci koo xam ne ñaare dafa feebar nii feebar bu taratal bu géntee di sant yàlla léegi te yàlla teggil ko feebar bi wala yàlla noppal ko moo xam nag yaa ko géntal sa bopp na nga géntal ko koo xam ne dafa feebar loolu it tegg ko coono lay doon ba tey ci ki nga xam ne dafa nekk barsàq su fekkee danga ko gént mu toog di sant yàlla moom wala mu nekk ak mbooloo toog di sant yàlla loolu ak texale ci moom akum jéggal dañ lay xamal ne mi ngi ci texe mi ngi ci ak jéggal ba tey ni mbokk yi def léeg-léeg di def lu mel ni listixaar di ko defal sa bopp wala nga koy defal nit moo xam lu mu bëgg a dugg la muy jabar wala jëkkër wala yoon wala tukki wala palaas bu mu bëgg a ubbi wala daal moo xam lu mën a dugg lu mën a doon ñaare ci biir gént gi ba defee listixaar ba tëdd su fekkee da nga gént gis mbooloo muy sant yàlla wala yow sa jëmmi bopp di gént di sant yàlla loolu lañ lay xamal ne mbir mu leer lay doon bu dee yoon la bu demee dana sant bu dee ab sëy la bu ci duggee dana sant bu dee liggéey ba mu bëgg a tàmbali la bu ci liggéey dana sant kon daal ak sant yàlla ndimbal la ci ak wàll ak texe la ci koo xam ne nekk barsax di ko def ndax yu mel noonu ñaane danay feeñu ku nekk barsax rawatina su fekkee danga ko ñaanal wala nga defal ko fidaawu yu mu gént yu mel noonu dina day dikkal nga gént gis ko muy sant yàlla dañ lay xamal ne dañ ko defal jot na ci ba mi ngi sant kon sant yàlla daal noo ko mën a gént rek moo xam danga gis ñu bindal la ko ci asamaan si loolu ak cant la moo xam danga gént ñu bindal la ko ci sa miir moo xam danga ko wax ci saw làmmiñ moo xam danga dégg aw mbooloo di ko wax loolu lépp lu baax la kon mbokk yi ngeen gën a wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu